Salam alaikum mbokki Sénégal, salam alaikum mbokki amateuri. Ten galo indil na len cadeau. Cadeau bi moy lan? Moy émission Babor mi di amé fi ci sen galo. Émission A'ouzou billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad wa anara lana tariqa sa'ada fid dunya wal akhirah. Was salatu was salam ala al mab'us rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa nabiyyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala at-tabi'ina wa tabi'ihim ila yawm at-tanad. يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم مكي انترنت يتدي فواي من دي نك في تي ريومي اك تي بيديم ريو تام سين تيلي بي دي سين غالو نيغ لين دي نويو تي نويوك الاسلام دي لين واخ السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fa tabarakallahu mbok yi ñi ngi jital ci nuyo bi kilifa diine yi di len ziaré di ñaan yalla yalna yalla may len guddu fan gu and ak wër may ko seen jabot itam di nuyo kilifa aada yi ak ciosani bayiwuñu kenn waye di nuyo itam suñu mbokk internet yi nga xamne ñoy and ak ñun sa suné te fété wo ci diaspora bi ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal yalla bu yalla tass seen yaakar waye itam mbokk yi di nuyu kër gi nga xamne mom moy seen galo di seen télévision bi nga xamne da ngeen ko tam waye di and ak mom ci ay programme am yu farantiku fa tabarakallah jital ci serigne papis ñang di ko ziaré bu baax di ziaré itam serigne cheikha machallah nek directeur des programmes waye di ziaré iliman nya mi nga xamné mo nek ci réalisation bi di nuyu itam ibrahima konaré waye di nuyu serigne papa ñom ñi nga xamné fa tabarakallah mbokk yi ñom ño nek ci walu wi ba ngeen meuna jot ci li nga xamne moy émission bi mbokk yi di nuyu wa geje way medina gounas gama joge nima ko baxo di defé rek mbokk yi muy jotay waxtan bu nek ak yeen ubbe ko ñaan jamm mbokk yi nañu ñaan jamm bu baxa bax ci rewum sénégal mbokk yi dañu xamne jamm ci la lepp xaj tay buñu toge fi di waxtaan ak yeen fi ci sen galo mbokk yi jamm moko waral mbokk yi jamm joju itam dañ koy sabablu mbokk yi nañu yenente jamm ta defarat xol yi bu baax ñaan yalla yalla tapé xol bi comme niko suñu gor gu baax gogu mam abdul aziz sida baax yalna radiyallahu ta'ala an yalna yalla fayal ñuko tay tax ñu ci barkem itam mbokk yi jamm joju xana xamone kep ko xamne ya nga yore secours nan ya salamu yow yalla jambal ñu diko wër di fi ba aybd te yene wo kenn jamm na la wonne jamm joju do ko am kon nak yalla nañ yalla dolle defal jamm waye tam mbokk yi fa tabarakallah di len ziaré di ñaanal suñu way dawlo yi yalna yalla xaralen aljanna yalna yalla tax len ci yermande way mbokk yalna yalla jéggal len suñu gor gu bax gogu fa tabarakallah di suñu baye nga xamne ba légui ñing koy joy ta faré guñu ngir bax gi nga xamne mom la yalla defon ci mom baxal ko ci njabotam moy cheikh alhadji tidiane nias tidiane nia mbokk yalna ko yalla
djegal te yeuram ko xare ko aljanna am nañ ci mom yaakar lol ndax ku bax la won te nit lepp loko manti sedel bo dege ñu ne ku bax la won rek fa tabarakallahu xel dal na ci mom bax rek am solo te bax bobu mom la yalla di fay yalla ñuko yalla fayal mok mbollem julit ya nga xamne ñom la fa fekk ak ñuko fa wara fekk yep mbok yi di ñaan yalla itam mbok yi wéru koor gi nga xamne gan gu mag la ndaysan ñu dajmalon ko don ko tert mbok yi gan gi aksina teru nañ ko mbok yi gan nak boko amé dang koy dalal te yaakar na ni ñi ngi ci batay mbok yi kon lepp luñ ci jaamu rek yalla nañ ko yalla nangul nañ ci gëna gor gorlu bu baaxa baax ndax wéru promotion la wéru promotion la moy lepp lu ci nit def ci lu baax mbok yi xeb ko ta nga gën ko yok ndax itam yalla neena kul ne amali adam lahu illa saw yalla neena jëf doomu adama bum ci man di doon yalla neena moko jëfal bopam waye wa ana ajzi bihi man yalla man may fay li nga xamne moy koor fa tabarakallahu yalla ñu yalla nangul buñu nangulé yalla nako yalla ful yalla ñu yalla nangul ci ni mu toll bañ ñoo nangul ci ni ñu toll waye mbokk yi ñu barafito itam xamne rek wër la wo xamne waxna ko légui wëru promotion la ndax orange wala tigo wala expresso dañuy faral di def ay promotion promotion bi nak danaka waxtu la ba waxtu woowu bo ci jëndul bo jëndé itam fekk mu jeex do am dara té bo jëndé ci waxtu ba itam dinañ la may bonus kon wër wi itam nonu la mel lo def ci lu bax rek da ngay gëna am bonus waye ñu fatali ni itam né wër la wo xamné itam yalla néna ci la wacc alquran shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walquran walfurqan néna wër lu koor man yalla ci la wacc alquran waye muy njub ñeel do mo adamay ku bëgg njub fi di nga jaaré njub ci wër wi ku njub itam di nga gëna yok njub parce que dafa ñew ngir jubal wa bayyinatin di ay leral minal huda wal furqan kon fa tabarakallah mbok yi yalla ñuko yalla nangul yalla nañ ko fekke ay wër yu bare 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 ñu bayyi xel ne dañ ci wara dundal alquran te dundu ko même budul wër wi sax jaaduna ndax alquran mi ngi wacc ci wër wi te wër wi moy anniversaire fa tabarakallah soko munta jang de ka jangulu wala magal gi ngay magal alquran teral gi ngi koy teral jangatu alquran fa tabarakallah jënd ay kamil yep jox len lolou yep daf lay gëna yokku ci say tuyaba kon nak buñ ko don wax itam lu jëm ci wër wi danaka duñu fi joggé fa tabarakallah ñi ngi amat mbecte ak contentement bu baakha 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 baax di andata ak yeen ci sen émission face ak ñeeriñam fi ci sen galo fa tabarakallah mbokk yi tay nak ñi ngi wara waxtaan ak yeen ndax batay ci walu fas rek lañuy waxtane ndax télé bi télé la bo xamné dañ ko déjé fas yi à 100% nak motax mbokk yi bi passé waxon nañu ci li nga xamné mom moy secret fas ak fas yi nga xamné mom la sayyidina muhammad wax né bokku na ci fas yi gën ci fas yi waye mbokk yi tay ñu wara ñew ci li nga xamne moy ñaan wi nga xamne mom la fas di faral di ñaanal boromam ah serigne cheikh tidiane ñang di xamna ni fas yi ñaanal nañ ko ndax bëgg gi mu bëgg won fas yi ak dund gi mu daan ndaysan dund ak fas yi ndax dundam yëpp fas la won fa tabarakallah yonnati bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laaje ndax nako yonnati bi ndax fas dina ñaanal boromam mune bien sûr yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dal dine fas buy ñaanal boromam dang koy deg mune allahumma khawaltani man khawaltani
faj'alni min ahabba ahlihi wa malihi. Mais ça n'est pas l'or. Faj'alni min ahabbi ahlihi wa malihi. Néna yalla, yama binde teg ma ci loxo. Loxo yoy nga ma teg nak man yalla mang lay ñaan. Nama def muy ko xamne da fay daf may bolé ci ñim gëna bëgg ci alalam ak ci njabotam. Kon fa tabarakallah fas lolou lay ñaan. Bu ñaané lolé paré ñaanal boromam. Budé boromam mi ngi am taxaway bu am am solo ci fas wi moy ke mi ngi koy topato fas bi du xeyif, fas bi du mar, fas bi bu febaré du massa wax boromam da febar xana yow rek boromam moy am setlu ndax fas dafa bari sutura fa tabarakallah mbokki topato bob ngay topato fas wi nala wor ne fas wi sa yu xeyé mi ngi ne yalla yalla nga barkelal ki nga xamné nak ma bolé ak mom mudi ma topato gudi ak beccëk waye barkelal non adina mak al-akhirah neysa degal ñaan gu am solo gogu rek waye amna ci ño xamné fo len fekk ndaysan fas bo mom danaka rek outi kay lañ ko def amuñu sax yermande ci fas wa buñu juggé japp fas bi diko utiliser ba boko gisé sax yow sa yaram da fay daldi daw loy poser question ndax ki amna yermande ci jur bi ko yalla bolé wala dit japp fas diko dor diko sonal ndaysan am xamo nopal fas bi suba ngon gudde ak becc ak mbok bi lolu buñ la ko defone en tant que doomu adama nala woné do ag fi kon lolu nga yor bakken la fonku ko sam ko ndax yalla ma lako jox te euleug dina lako laaj comme ni ngay fonké sa bop di samé sa bop di taxawé sa bop mbokay nañi moytu bu baakha baax joy fas rawati na guddii fas yu bari bu guddii yoté dañi joy ñay joy nan yalla ki nga ma bolel de man yalla ma ng lay ñaan toroxal yi may toroxalé ni yalla nang ko toroxal yalla nga toroxalé non adina mak al-akhirah subhanallah mbokki yalla nañ yalla mussel ci ñaan gogou ndax julli sax soko de def malaka yi di la caméra julli bi ci jëm bopam daf lay ñaanal waaw waye di julli allahu akbar kep kepal 1 2 3 nga de salam aleikum taxañ julli gi takko fe julli ji nan ni nga ma taxañe yalla na yalla taxañe non sa dina kalaxir lu nek rek dafa wara am nuñ ko wara defé nu nek rek dafa wara am nuñ ko wara taxawé mbokki nañu bayyi xel bu baax ke ne tay diina ji buñ ci joté bay tok di defa gene waxtan mbokki sayyidina muhammad la te sayyidina muhammad ku fonkon fasila ku beggon fasila wer wi nga xamne ci lañ nek ndaysan amna xew xew bu reuy bu ci xewon muy ghazwat badr la guerre de badr mbokki ku na xamne ne ci bir weru ko lawon julit ñanga mar ndaysan waye dara taxulena jog luddul andak sayyidina muhammad yekati kaddu la ilaha illallah boy setan fasila da ngay xamne fas yi ño gëna bëgg sax li nga xamne mom moy xare bi ba yalla dogal ndaysan julit ñi am ngañay lu reuy ca badar fa tabarakallah mbokk yi kon xol leen fas ba kon nal la nit mëna jakkalo fas wala xol fas mbokk yi diko sonal wala diko tek lo xamanteni ci wax dëgg yalla lool warul nek fayu fas bi parce que mérito wul lool mbokk yi nañu andat ak bu baax suñu xel juri ñu yalla bolel yalla daf ñu ko jox ngir terale ñuko way nañ leen leen teral waxna legi ci émission bi passé fas bayima la bo xamné bu spécial la ndax yalla def ci mom terak ku ko terat rek diga tet te itam di nga am fay adina ak fay alakhir mbokki ndax ki nga xamanteni si mom mo yoré fas bi diko topato ëlëk yalla dina ko duggal aljana bien sûr bo delo ci hadithu sayyidina muhammad ke jëlon mousu ba tejj ko ci bir neeg jox ko mu lek jox ko mu nan ba mousu ma daldi de yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena koku mbugal bobu mu mbugal mousi mom lañ koy mbugal ci safara wa mais bu fekenti ni yalla bo leena lak fas nga xamanteni njeriñ bim la amal ken xamul ni mu toll nga delo ko ci ranga bob mbokki na la woni ëlëk lolu moy sa dugga aljana ma ngi taggo wato gi yeen fi mbokki fa tabarakallah di len jaajeufal bu baax ci and bi nga xamne and ngeen ko ak ñun fi ci sen émission fas ak njariñam ci télévision sen galo di ñaan yalla bu baaxa baaxa baax lepp lu ci jub rek ah
xamal ne ni ci yalla la waye lepp lu ci deung itam matak dik doom adam rek la ndax yeen ñi ñuy setan yeen yeena ñu upp xam xam ci walu wi fa tabarakallah dañ doon fatali konté rek di jéggelu bu baax ci kaddu yi di ñaanal yalla suñu kilifa diine yi nga xamne ñom ñoñu jitu yalla na yalla yeeram leen te jéggel leen mbokk yi di ñaanal ak réew mi bu baax di ñaanal suñu bop dañu gëna gor gorlu ci jaamu yalla bu baaxa baaxa baax ndax adina bi da fay jeex te itam jaar way rek la ad dunya tadur adina da fay lore mbokk yi dañ ko bayyi xel waye ad dunya tagur adina da fay wore mbokk yi waye ad dunya ha tamur adina da fay rom te ñun danaka fi jaar way la ci ñun motax yal nañu yalla dole tax ci barkem mbokk yi yal nañu yalla teyel bopom mbokk yi yalla buñu yalla bayyi ak suñu bop mbokk yi ki nekkone gene ci waxu kay bi moy sen mbokk sen soppe oustaz pafay di len jaajeufalat encore une fois di sante ñi nga xamanteni si ñom ño andono ñun ci émission bi ku ci melni Ilimane Nya machallah nekkon ci réalisation bi ah machallah itam cheikh papa ak Ibrahima Konare nekkon ci li nga xamne mom moy infographe bi fa tabarakallah di santat bu baax ñaari directeur yi directeur général directeur des programmes Seigne Papis Nya ak Serigne Cheikha mbokk yi ñu ngi leni joxat rendez-vous inshallah aljuma bi di ñew fi ci sen galo bu ñu julle juma ba pare mbokk yi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh